برب القهر القاد من يا زنبا باني نبايني سبيبار ما ينبا ci digalu khalife général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké comité d'organisation bu caravane sur le trace de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon ñu am bekk leen yëgal 3e édition ak caravane sur le trace de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon comité bi nak di am mbolom talibé mouride mo xamné ni ñi ngay dund fofulé ca Gabon ngir xéñtu way tam dox ngir saytu jaar-jaari ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba fofulé ca Gabon motax mi dal teural gilé kurel at mu jot ñu dal di organiser bile caravane ci ndigalu khalife général des mourides bile caravane nak ñi ngi ko doron ci ndigalu Serigne Fallou Bousso mi nga xamné ni jëwriñ la won Serigne Mourtada Mbacké tegoon ca kanamu talibé ya foofale ca Gabon ginnaaw bu mu fa jógee nag soxna Jaara Bousso ak mbooleem njabootu Serigne Fallou Bousso ànd ci caravane bi ngir gunge ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di talibé yi atum ren ji ñi ngi ko fas yéene amal du 18 au 20 juillet 2019 maanaam fukki fan ak juróom-ñett jàpp ñaar fukki fan ci weeru juillet ci atum 2019 bi lee ginnaaw ba ñu bàyyeekoo Gabon ñëw jël si ndigal ci xalif général kulu murid Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moom xalif bi jox leen ndigal waaye itam ñaanal leen ci liggéey bu am solo boobilee di jaar-jaari Serigne Touba yi nga xam ne ni def na ko ca Gabon juróom-ñetti at yu manqué tuuti liggéeyal fa yàlla liggéey bu rëy comité d'organisation bi di fësal ne programme bi nii la fas yéene tëddee daañu amal départ bi ci Libreville ci alxamis ci bisub fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juillet ci atum 2019 ginnaaw départ bi ci yoon bi yëpp dina am ay kuréel yoo xam ne ñu yëkkati xaside Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci yoon wi waaye itam ñuy jàng alxuraan waaye itam ñuy zikkar ba keroog ñu yegg fi nga xam ne moom moo di ca Mayomba bu ñu yeggee ci dëkk boobu li nag daañu fa amal li nga xam ne moom moo di guddi àjjuma fanaane faa jàng alxuraan fanaane faa jàng xasida waaye itam fanaane faa def ay zikrula ci bisub àjjuma bi nag daañu fa amal journée Mame Diarra Bousso bu mag bis boo xam ne dañ koo tuddee soxna Mariama Bousso Mame Diarratullah amal fa ay waxtaan ci njàngaleem Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yendoo faa jàng xasida waaye itam yendoo faa bernde foofu itam ca Mayomba daañu fa amal ay visite yoo xam ni daañu ko def ci mbooleem site yi nga xam ne nii ku tedd ki daf faa jaaroon ndax foofule ca Mayomba Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sax na fa juróomi at foofu itam fa la ñuy fas yéene daje ak mbooleem autorité administrative yu dëkk bi la di Mayomba amal fa ab cérémonie officielle bu am solo amal ko ak maire dëkk ba ak mbooleem autorité yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee foofule ca Mayomba ginnaaw bu ñu fa jógee nag ci samedi bi bu ñu dellu si fi nga xam ne moom moo di ci Libreville daañu jaar ci yoonu ci dëkk bi ñuy wax Lambaréné boobule état bi tam daañu fa visiter ay sites yoo xam ne ni Serigne Touba jaaroon na fa waaye tam waxtaane fa jaar-jaari Serigne Touba yi ca Gabon di jaar-jaar yu am solo yoo xam ne ni ku tedd ki def na fa daanaka juróom-ñetti at yu manqué tuuti liggéeyal fa yàlla liggéey bu rëy a rëy comité d'organisation bu caravane sur les traces de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon di am mbégte di leen yëgal caravane bi du 18 au 20 juillet 2019 di woo mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekkee foofu la ca Gabon ngir ñëw bokk ci bile caravane waaye itam mboolem taalibe boo xam ne bëgg ngaa ñëw barkeelu si ci boobile caravane itam mën ngaa jokkoo ak ñun ci numéro yi 00 241 05 13 44 31 wala 00 241 07 65 88 16 bu ngeen jokkoo ak ñun ci ñaar numéro yi dinañ leen teg ci aw yoon ba ngeen mën a barkeelu ci caravane bu am solo bi nga xam ne ni day xeeñtu ak a topp jaar-jaar yi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ca Gabon mu nekk jaar-jaar yu am solo yoo xam ne ni jurub juróom-ñaari at Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di fa jaamu yàlla di fa wétal boromam caravane sur le trace de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon du 18 au 20 juillet 2019 au Gabon ñu ngi ciy woo mbooleem taalibe yi bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn bàyyiwuñu ñenn